la vérité. Mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko man dama fas yéene combat boobu sama ngañ nekkatu si dama koy wax fii en direct te dinaa ñëw lu bëri dinaa développé bay boo ngeen partagé ko dinaa ñëw si lu bëri bu kiiwul tey dinañ ci ñëw man damay xam président Macky Sall di ko jàppale pour mu jël nguur gi xaw moon kuy Adji Sarr xaw moon it kuy Ousmane Sonko dama gis président Macky Sall nekk ndaw am vision ci Sénégal ne bëgg na yóbbu Sénégal ëllëg mu doon Sénégal bu émergé donc ma gëm ko topp ko moo tax ma voté ko 2012 mu commencé 2012 2019 7 ans la bëriwul mu commencé liggéey réew mi 2019 mu laajaat ma réew mi macha allah ma amaat kóolute si moom ma voté laat ko te 2019 ba ñu ngi si 2022 gis naa ni mu ngi liggéey noppiwul di liggéey tarka la projet yi ñu ngi ñëw lépp loo xamante ni ay gas-gas la woon ci suuf ñu ngi jóg donc kooku wóolu naa ko ba bu ma laajaatee kartam incha allah 2024 dinaa xar sama tànk tubéy joxaat ko parce que moo ma woowoon ne ànd leen liggéey Sénégal ma ànd ak moom liggéey Sénégal mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko ñëw ci diggante bi wax dëgg fa yàlla vidéo yi foo tàppee YouTube internet di nga si gis sama junni vidéo ma siy wax di défendre Adji Sarr gauche di défendre Adji Sarr droite loolu moo ma jural sax tey bu ñu saagaa samay ndey di saaga samay baay ci internet parce que maa ngi wax ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko ba ma fi toogee di naan président Macky Sall moo fi mën président Macky Sall defar na Sénégal kenn saagawul sama ndey kenn saagawul sama baay mais le fait que rek ma ne Adji Sarr yor na ay anaconda Ousmane Sonko ainsi de suite nit ñi dañ ci doon mer di si gis seen bopp moo tax ñu ma doon saaga ainsi de suite et je les comprends très bien ma xam ne nag nit rek la mën a doon góor tamit rek la mën a doon man Kaliphone ku ma yëg la ku ma tin la ku ma yëgul yëguma la ku ma tinul tinuma la mbirum Adji Sarr bi ñi si nekk ñëpp xam nañ Kaliphone xam na leen message yi workshop yi bëri na parce que avocat yu jigéen yeeg xam ngeen seen bopp du ma toog fi di tudd tur te jour dina ñëw message yi xool leen seen i ay téléphone daal xool leen seen i ay téléphone di ngeen gis yan message ngeen doon yónnee Kaliphone muy avocat yu jigéen yeeg jabaru ministre yeeg xam ngeen seen bopp quoi te jour yi dina ñëw ñu tudd wane message yëpp yéen a gën a xam kuy Kaliphone avocat yooyu doon mu bind di wax naka su dul noonu Sonko defal nii defal naa ba ma nekkee naqar ci prison bi ba génn gisuma sax seen message salut Kaliphone courage ma am dëj sama mag mu bokk ak ndey baay génn àdduna bind ñu ma sax message Kaliphone massa ñooñu la kon cela veut dire que yéguñu la tinuñu la te problème bu ñu mas a am dañ doon ñëw sa WhatsApp di la bind Kaliphone défendral nii même Aïssatou Diop Fall ma koy wax fii en direct bu TFM dama koy jéggalu sax en direct amoon naa numéro dama ko supprimer dinaa ko wutaat audio ko jéggalu am na ay temps ma audio ko si suuf wax ko kàddu yoo xamante ni xam naa ba muy dugg suuf du ko fàtte loolu yëpp lu ko waral it avocat bu jigéen ba dinaa si ñëw parce que Aïssatou Diop Fall laaloon na borom këram moom mooy tari ay Fatiha yi kenn xamul ñëw si suuf attaqué ma Aïssatou Diop nii kanaa ma dem si Aïssatou Diop Fall tey moom sax jox numéro ba ma wax ko nag su dul noonu dina leer parce que fii ku gore ñu gore ku gore di ñu gore di man kenn moomuma du seen dërëm bu jóge si yéen ñëw ci man dëkk bi yëpp ñu ngi yaakaar ni Kaliphone ba muy wax si Adji Sarr dañ ko jox sangam ak sangam amul ku mës a yëkkati 1000 francs ne ma ñoo la jox lii ndax li ngay jàppale Adji Sarr amul man maa doon jël sama alal di ko defal Adji Sarr gore di buñ koy xool ba ñëw si moom da ngay toog dafa gore di te dinaa ko wax fii mu ngi may dégg ay mboqam mi ngi may dégg parce que mënu ma toog ay ati at di défendre Adji Sarr suba ak ngoon guddeeg bëccëg di ko woo vidéo dëkk ma nekk France di ko nemmeeku 4 heures du matin 5 heures du matin sax daf may woo vidéo lu mu xam wax ma li ma xam wax ko bu sonne wax ma may nekk France di dem ba ci ria bi di jël sama xaalis ak samay maigre moyen muy joxe turu tantam ma ko koy yónnee di ko dimbali ñibbi si Sénégal du benn du ñaar ma dem ba fu mu nekk mu toog ma koy yëkkatil ay pizza di ko jëndal ànd ak samay frère parfois samay sœur mu doon wax sax nañu yëg ma ne leen déedéet jarul ñu yëg ci kaw parce que temps bëriwul di ko jàppale di ko taxaw Adji Sarr ma nekk kaso génn Adji Sarr du benn message am bu mu nekk Kaliphone massa ma am dëj Adji Sarr du benn message am bu mu nekk Kali sigil ndigaay te Adji Sarr sànq si weesu mu ngi gis sama statut maa ngi gis statut donc xam naa ni sax damay def nii rek animu fii waaw mu ngi nii il a 18h lii la dugal statut ay alxuraan nag mu ngi ko dugal depuis 3h04 du matin donc dinaa supprimer léegi numéro am sax bloqué ko en direct Adji Sarr mënu ma apporter ñaari salaamaaleykum man maa ko doon apporter dinaa ñëwaat tamit si yu bëri incha allah rabbi donc dinaa ñëw si lu bëri parce que man moom
kenn moomu ma ku mer sa problème la nag ku mer sa problème la profil Adji Sarr lii nga def sa profil lii nga def sa profil nit bu ñuul ak xaw ma la nag lan démb dugal nga ay pensées ay yu kenn xamul je te bloque directement fii en direct Facebook ma bloqué la après ma supprimer bloqué Adji Sarr bloqué mu ngi nii ma bloqué sa numéro bloqué naa la après ma supprimer sax sa numéro ok sama répertoire mu dañ fa amaloo ma njëriñ ah man soxla moo dërëm bu jógee Adji Sarr ñëw ci man mais li ma défendre Adji Sarr ci kaw suuf mu ngi gis samay sa Kaliphone massa mais adduna ngi noonu am nañu numéro am ma bloqué léegi ñii di am xaalis si yow ñii di la dóor ay kurpañ ngay muñ kurpañ yooyu ndax xaalis bi ngeen di am loolu seen problème la après ngeen gérer ko ok supprimer numéro Adji Sarr mu ngi nii en direct supprimer amatuma sa numéro soxlawuma sa numéro yooyu say yeneen i mbokk ak yéen ñëpp soxlawuma si kenn man ba ma nekk Kaliphone Sall te dinaa continuer di nekk Kaliphone Sall sans Adji Sarr affaire de Adji Sarr fii lay yem man sa continue ma vie incha allah rabbi yi donc mu ngi noonu 2 secondes rek ma am lu ma jël fee ok bu ko defee man moom comme ni ñu koy waxee rek baadoola moom baadoola rek lay mën a doon baadoola lay mën a doon ok léegi ñii di lekk si yow xaalis ñii di la jël da yóbbu sali Portugal ñii di la dóor ay kurpañ ba nga génnee naan da ngay wax lii da ngay wax laa ma la doon defal ne la bul wax lii te it si rakku ki nga nekkal ki teg fi ay ki nga nekkal enregistré na la pour ëllëgi ci biir boo bëggee changer version nii wala leneen bal bi dana tàq sa kaw ma ne la noo muñal loolu yëpp a ngi fi des preuves laay waxee nag man ku ma xamul dégg na mu dox may taraay ñàkk fayda ñëw ma si Adji Sarr pour si dërëm bu doon loolu la depuis ma commencé combat Adji Sarr bu ñu ma si jox toon 1000 francs ma ne arrêté naa di ko défendre te Adji Sarr même ba may mujj di am problème keroog dama ko audio ne ko Adji Sarr dama bëggul sax instant bi di la kii non ñii ni ma bind frère bu topp Adji Sarr dinaa ko topp bu mu kenn bind WhatsApp s'il vous plaît dinaa ko topp magum jëmm la xam na dama nekkoon kaso xam na dama am dëj message amu ko te muy dugal ay loolu amul problème waay yéen ñi di moom bind kii amul kii amul problème man sama combat du Adji Sarr képp ku ko mën a jàppale nag jàppale libre nga si man maa ko doon jàppale toog Facebook di naan Ousmane Sonko nii ay vidéo nii vidéo yi duuli neen amul benn vidéo bu Adji Sarr sax yor foofu moom dinaa si ñëw ak yeneen vidéo pour yéen ñi ma doon laaj boobu ba léegi Kaliphone Adji Sarr vidéo yi yor benn vidéo loolu moom barki yonent Yàlla Muhammad xaw ma dinañ dem tribunal wala duñ dem mais buñ demee tribunal du ma si génnee tablette nii téléphone ne vidéo gi nii amul vidéo foofu moom yéen ñëpp ngeen xamee ko noonu muy ñii di bëgg ñii di mer yéen ñëpp seen problème la gis naa ay picture ma toog gunóor yooyu ñuy invité souvent si yenn plateau yi Adji Sarr prono yi moom vidéo yi duuli neen amul ku si am vidéo amul Adji Sarr jamono bu mu nekk si boo te téléphone xamte la yor jamono bii la yor iPhone 12 am même Adji Sarr jamono yële passé am na photo Ousmane Sonko yi gars yi monté woon def ay genre taatu neen mu yónnee ma ko WhatsApp ne ma yii nice na de est-ce que yu duñu garde yii ma ne ko dofoo jinne dugg la bu dee yii nga yaakaar pour taxawal tribunal yaboo nit ñi même ñi ko yor laaj nañ ko ne ko est-ce que doo ñu rusloo est-ce que yor nga muy làkki daadaa yorul ñaari salaamaaleykum viol nañ ko violé ko nit sama ngañ ñi nekku si sama yoon nekku si man moom ni may defaree rek laay yàqee ku ma xamul dégg na ma nit moom yëg ko rek tin ko rek mooy loolu fayu leen ma si dërëm te kenn du ma sa génnee gémmiñam mbala këyit ne Kaliphone Sall bi maa ko may 10 000 yi pour si lu muy défendre Adji Sarr amul du ci nguur de si vie privée xaw ma lañ koy waxee muy étranger wala ku mënti doon maa si doon def sama doole maa si doon wax ba sama gémmiñ bi néwi maa si doon wax ba yuuxu maa si doon ñëw fii di naan Ousmane Sonko anaconda ñu may saagaat dama naan ay bés ba buñ ñu jàppee Ousmane Sonko wane tablette loolu moom xëy na leneen de loolu moom xëy na leneen xëy na lu ma waxoon naan way jour ba ma defee kii demoon naa kër docteur ñu génne sama kii ay sperme ñu def ko si boîte ak dañuy def test ADN nag ñoom loolu seen problème la xëy na loolu moo tax ñu naan Sonko nee na bëggul test ADN sama ngañ ñi nekku si Ousmane Sonko Adji Sarr maa si raxasu ba mu set 8 képp ku si bëgg dugg nag yoon bee ngi nii Facebook bi yaatu na TikTok bi yaatu na YouTube bi yaatu na télé yi yaatu na demal nga toog si télé yi ne Ousmane Sonko moo def nii Adji Sarr wala Adji Sarr def nii ñii di lekk ay millions si moom di ko héberger si kër di teg foofu ay garde corps ñooñu dañuy toog si internet bi di défendre Adji Sarr ñun ñëwuñu woon envers Adji Sarr pour am si moom oto ñëwuñu woon envers Adji Sarr pour am si moom xaalis ñëwuñu woon envers Adji Sarr pour am si moom ay bagages di jaay ngulle fii ñun xam nañu lépp te incha allah rabbi yi dëgg bi dina feeñ
te man xam ngeen kuy Khalifa Sall dëgg dina continuer di feeñ lu ma si góobee dama koy gar ba yeboo ku ma nawoon ndax Adji Sarr bul ma naweti ba yeboo ku ma bëggoon ndax Adji Sarr bul ma bëggati man je suis apériste je continue di défendre président Macky Sall yoonam nekkul si Adji Sarr Marème Faye Sall yoonam nekkul si Adji Sarr ñi ngemb Adji Sarr wër Adji Sarr bëgg def dara pour ni ndax dañoo am problème Ousmane Sonko loolu ngeen lijjanti ko ngeen génnee si président Macky Sall génnee si première dame génnee si ñu ko jege na bu ngeen toogatee ci plateau télé yenn ministres yi yenn directeurs yi bu ngeen di xeexal président Macky Sall xeexal leen ko ci bilan wam xeexal leen ko lu président Macky Sall def 2012 ba 2022 ci Sénégal xaaruñu leen kuñ ci toog plateau woy Sonko doit répondre Sonko Adji Sarr xoola argumenté leen vérité argumenté leen li tax sénégalais yi war a mën a voter président Macky Sall ëllëg bu dee président Macky Sall affaire Sonko Adji Sarr ko nar a fal 2024 moo xam ne du fal parce que un président bu jël réew di liggéey réewam ay ministres am ñenn si ñoom wala ñenn si ay directeurs incapable nañu toog ci plateau télé argumenté lu fi président Macky Sall def loolu gàcce mun ko wees plateau télé boo woo ministre wala plateau télé boo woo directeur Sonko va répondre Adji Sarr Sonko on en a marre de Sonko Adji Sarr bu leen ñu fatt bu leen ñu sonal arrêté da la ngaamu si affaire yi ñàkk fayda di ñëw ci plateau télé yi di ñu rey mbele bi moo doy liggéey leen pour un Sénégal meilleur Sonko Adji Sarr seen problème na ko justice àtte mosu leen dégg président Macky Sall wax si te du si wax parce que ay affaire kasaw la seen problème la président Macky Sall réew lañ ko dégg mu jiite 17 millions de Sénégalais am ay kilifa diine am ay artistes am ay musiciens ak leneen tal na leneen lu dul seen i ñàkk fayda yi ngeen nekkee woote WhatsApp fii woote réunion fii am jàppale nii que naag xam ngeen seen bopp. avocat yi jigéen ñi doon bind fii yi maa bindal Adji Sarr plainte beeg seen message xool leen seen téléphone di ngeen ko gis seen message yëpp a ngi fi. Sonko bu ma ko jàppee dinaa nangam taan ndeema message yi dugg leen seen WhatsApp ngeen di koy ubbil seen bët ngeen di koy xool ubbi leen ko ngeen di koy gis Sonko kay dinaa nangam taan ndeem bu ngeen bëggee nangam taan ndey Sonko taal leen seen i Facebook wala ngeen dem télé wala leneen YouTube ngeen wax Sénégalais dégg man ku ñëwati si man dinaa nangam taan ndey Sonko di nga loolu lépp après doom dina neex ndeyam quoi dama ni man liggéey laay def pour Sénégal liggéey laay def pour président Macky Sall toog nag di wan ne pont bi président Macky Sall def nit du ma si saaga de toog di naan port Ndaayaan bii président Macky Sall la ko inauguré tey nit du ma si saaga de sama ngañ si Adji Sarr sama ngañ si Sonko sama ngañ président Macky Sall la ñu gëm jeunesse bi wóolu nañ ko nañu jàppalewaat ndaw ñi rawatina wàññi nga foofu waaye kooka la day yokk foofu day ñëw di romb rek mu ne dama nga wax na ma wàññi teew mi chaque jour noonu la quoi saa yu ma kii ngeen yokk seen kii daf ma ñëw fii retour ba léegi mu ngi ñëw fii yaa ngi koy déggal sama nopp gars yi mu ngi noonu de toute façon fu mu toll nii bu may kii dafa am ñuy déglu day ñëwaat retour daf may xaw a réeral tuuti mais de toute façon dama ne man xooluma luy neex nit xooluma luy neex yéen ñi commenté ay noonu nu lay patriote ak lijjanti wu ma patriote bu ma benn patriote lijjanti bu dee da ngeen jàppee yéen waa Sonko yéen ay patriote boo leen ma seetaan bu leen ma commentaire boo leen Khalifa li nga wax dëgg la man sama dëgg si laay dee maa ñëwoon volontairement di jàppale Adji Sarr mu siy gis boppam di kontaan ainsi de suite ay nit di si kontaan des milliers et des milliers man arrêté na xanaa loolu maa moom sama bopp xanaa loolu nit mënu ma si dóor amul nit buy taxaw ne maa ko may 100 francs bi pour mu défendre Adji Sarr amul parce que nit ku la yëg nga yëg ko ku la tin nga tin ko waaw yenn avocat yi jigéen ñi nekk si WhatsApp yi di recruter yenn booy nekk si réseaux sociaux yi pour ñuy saaga ak Sonko xam nañu lépp ñu ngi fii xam nañu lépp te jour dina ñëw xam ngeen seen bopp xamul ngeen bés bi dina ñëw parce que ay baadoo la ngeen bu ngeen ay nit parce que nit mënul nekk ak yéen fu ngeen jommee yónnee ay lien WhatsApp fu ngeen jommee yónnee ay vidéo fu ngeen jommee yónnee ay image wax leen lii wax leen laa ñu nekk si naqar un petit Californie mais condoléance sax mënu leen ko
man du ma néew di doole yi ñàkk fayda yooyu aw ma dara aw ma lu ma lekk mais am naa sama fulla am naa sama fayda néew di doole bu am fulla ak fayda la man ku ma yëg la ku ma tin la ku ma yëgul yëguma la ku ma tinul tinuma la ku si mer sa problème la ku si mën a andil Kaliphone tamit problème xëyal suba nga andi ma problème te problème yi dina gën a bëri incha allahu rabbi si dëgg la ñuy dee bés bu ma duggee sama bàmmeel lu benn borom robe noire moom mooy fekk sa mbir bàmmeel ainsi de suite ñii di défendre Adji Sarr continuer leen défendre ko loolu seen problème am ngeen si plein droit yéen la neex mais foo bi nekk si suuf moom caaxaan yi nekk si suuf moom nekkatuma si dugg si ay WhatsApp Kali waxal lii Kali defal lii Kali kii ma lii jéemal ma plaidel fee saagal ma Aïssa Diop Fall fii patati pata ku bëgg saaga Aïssa Diop Fall amal courage dem défendre sa jëkkër bu dee sa jëkkër ministre la luñ ko wax nga ñëw góoxi leex di mer kooku sa problème la taalal sa Facebook nga dem ci plateau télé yi ka défendre sa jëkkër tooguma fi pour di défendre jëkkëru kenn tooguma fi pour di défendre doomu kenn tooguma fi pour défendre papaay kenn sama bopp laay défendre ak Sénégal président Macky Sall day liggéey Sénégal may défendre Sénégal bu demee ba liggéeyatul Sénégal it ma défendre keneen incha allah rabbi yi dee bi benn yoon la bàmmeel boo dem benn nit a fay tëdd ainsi de suite donc gars yi xam ngeen tey aussi naroon nañu am émission ak Bijou Ngoné bu 2STV woon ma depuis barki démb pour tey émission confrontation bi par samedi la waroon am mais fu mu toll nii dañ ko dindi samedi parce que suba samedi dañoo am événement tey lañ ko naroon def à 22h mais instant bi bu ngeen demee 2STV di ngeen gis 22h dañoo am coupe basket muy mairie foog naa xaw ma lan ñaari basket mooy am te 2STV daf koy def direct ba 0h donc émission bi naroon commencé 0h Bijou Ngoné démb ba ma woowee nee na émission bi heure boobu day guddi man amul benn problème donc dañuy reporter émission boobu incha allah rabbi yi ba samedi prochain donc yéen ñi di ma woo yëpp muy journaliste yi télé site internet yi yëpp dinañ ci ñëw incha allah dina yaatu xaar leen ma seeni ay plateau liggéey pour un Sénégal meilleur incha allah rabbi yi ku mer sa problème la ku bég yàlla na yàlla continuer bég Kaliphone moom nii la mel ginaaru kenn nenu ko kenn moomu ko nit ki moom boo nekkee si ay tolof-tolof ngay xam ñi la bëgg nit ki boo nekkee si tolof-tolof ngay xam ñan ñooy say mbokk nit ki boo nekkee si tolof-tolof ngay xam ñan ñooy ay nit ñi boo nekkee si tolof-tolof ngay xam est-ce que ay jullit dañ wala du ñu ay jullit nit ki di leen di xeexal di leen di sonal di leen di deewal di leen di yuuxal boobu seeni ay papa ñu ngi toog seen i kër seeni ay yaay ñu ngi toog seen i kër seeni ay doom ñu ngi toog seen i kër seeni ay tante ñu ngi toog seen i kër kenn si ñoom du génn réseaux sociaux ne 1 wala 2 man mu ñëw bàyyi lépp di 1 di 2 di 3 di 4 ngeen gis conséquences yi ma siy daj yépp am Kaliphone Sall indil Kaliphone Sall sa nangam taan may xeex subaak ngoon bu dégg bëccëg pour yéen c'est fini sayee julli tubaab ku bëgg nag continuer ngay xeexal walaakaane yooyu kuy bëgg continuer di xeex ak ñi nga xamante ni ñu ngi tëdd seen alal bu dul jeex connexion bu baax sax duñ leen ko jox téléphone sax bu baax duñ leen ko jox sant naa leen gërëm naa leen ba beneen live incha allah rabbi yi président Macky Sall la ñuy waxtaanee Sénégal jëm kanam la ñuy waxtaanee pétrole ak gaz bii di ñëw nan la si ndaw ñi war a gisee seen bopp la ñuy waxtaanee Ousmane Sonko ak Adji Sarr sama ngañ ñi nekku si procès am ñàkk procès am sama lijjantiwuñ ma seen yoon fu ñu xam ne ñu dem sama ngañ ñi sant naa leen gërëm naa leen ba beneen yoon incha allah rabbi yi la famille au revoir da ngeen jëf